بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk seetaankat An-Nabi TV ñëwaat nañ ak yéen ci beneen leçon bu soxal li nga xam ne moom mooy tutoriel tey suñu cours bi ci Photoshop la ba tey donc ay signes yu bari dinañ leen gis ci Photoshop muy point JPEG point PSD point PNG point GIF ak yeneen site point PSB yooyu noonu yëpp mais duñ comprendre lan mooy seeni fonction lan mooy seeni mbir lan moo tax mu nekk foofu noonu ak kañ lañ leen di utiliser donc ci cours bi nii dinañ ko xam ci durée bu gàtt incha allah dañ may seetaan rek donc dañuy njëkkee ci li nga xam ne moom mooy JPEG donc par exemple photo bii nii su ma ko bëggoon enregistrer JPEG daal ci explication bu ndaw moom mooy format photo ci explication bu ndaw par exemple comme ni ngeen koy gisee nii photo boo xam ne dama ko bëgg a génnee comme photo nii ci sama projet yi nii dama koy def JPEG bu génn comme photo moo tax boo leen xoolee par exemple détails yi da ngeen di gis point JPEG ñu xool donc ñu xool ba xam donc comme ni ngeen koy gisee nii point JPEG donc JPEG ci manière bu ndaw a ndaw moom mooy format photo ci explication bu ndaw comme par exemple photo bi su ma ko bëggoon enregistrer fichier donc enregistrer sous par exemple ma xool fi ma koy enregistrer par exemple bureau laa koy enregistrer ma bind tour fichier ba pare donc fii nii may wàcc ni fii laay sélectionné seet li nga xam ne mooy JPEG ma enregistrer ko donc yaakaar naa JPEG moom amul benn problème donc deuxième bi moom mooy PNG moom souvent moom mooy indi problème mais PNG moom moo gën a yomb par exemple gold bii nii par exemple dama ko bëggoon jël souvent PNG fi ñu koy utiliser par exemple xoolal mooy bëgg jël gold bi teg ko fii comme ni ngeen koy gisee nii lu weex bi mu ngi feeñ comme ni ngeen koy gisee nii weex bi mu ngi feeñ te bëgg moom mu feeñ donc foog ma ñëw fii nii dindi background weex bi ba pare par exemple ma dindi background weex bi ba pare comme ni ngeen koy gisee nii ma enregistré fichier bi ci PNG par exemple bureau ma enregistré ko bureau JPEG gold de PNG dama juum donc PNG mu ngi nii comme ni ngeen koy gisee nii ma enregistré ko donc enregistré naa fichier bi ok ma bës ok pour mu enregistré fichier bi enregistré wu na pour l'instant ama supprimer bi nii donc ñu xool différence bi après ñu gën a expliquer donc mooy importer waat encore toujours donc fichier PNG bi anam sax gold voilà gold bi mu ngi nii comme ni ngeen koy gisee nii donc yéen a ngi gis pour l'instant xaaral ma réel fii tuuti rek voilà donc comme ni ngeen koy gisee nii gold bi instant bi am na benn background bu weex yéen a ngi gis nii mais comme fichier PNG la te dindi woon neen background bi ba enregistré ko fichier PNG donc suñ ko dugalee ci photo day mel ni comme logo day mel ni lu tegu foofu noonu lu weex li du feeñ comme ni ngeen koy gisee nii par exemple ma yaatal gis nga ni ngeen koy gisee nii gis nga lii moom mooy njëriñu PNG souvent ci lii lañ koy utiliser donc soo leen gisee logo yi par exemple ma defar photo ba pare ñëw jël logo bi teg ci par exemple bëgg jël logo bi ñëw teg ko ci photo bi souvent foog logo bi nga def ko logo PNG ba pare wala bëgg def benn animation ci benn logo wala yu demee noonu foog mu nekk PNG ba pare photo nag mun na nekk PNG sans mu par exemple comme ni ngeen koy gisee nii mun na nekk PNG te boo xëccee ba tey lu weex li di def loolu nu muy demee parce que bii nii par exemple ni nga koy gisee nii su ma jugoon enregistré ko PNG donc su ma ko enregistré PNG su ma ko xëccee ba tey lu weex li day des il faut que ma dindi lu weex li ci biir Photoshop ba pare dinañ leen woon nan la ñuy couper photo après nan la ñuy daggee photo nan la ñuy dindee lu weex li ci yeneen i cours incha allah donc daal pour nga comprendre ci leçon bii nii PNG moom mooy par exemple li nga xam ne moom mooy boo dindee comme ni ngeen koy gisee nii li nga xam ne mooy boo dindee photo bi lu weex li
mën a animer sa texte wala sa logo wala lu demee noonu. Par exemple sama logo comme ni ngeen koy gisee nii dama ko def PNG par exemple ñu koy def PNG pour que photo boo mën a kii photo boo war a liggéey wala vidéo boo war a liggéey comme ni ngeen koy PNG vidéo boo war a liggéey rek comme ni ngeen gisee nii gis nga yëpp ay fichier PNG la ay logo ki ay photo gis nga logo bi nii par exemple yéen a ngi koy gis nii logo bi dañ ko def PNG comme ça ñu mën ko animer saa bu ñu neex ci Photoshop naka noonu ni nga mën a animer logo noonu nga mën a defaale tamit photo original nii mën nga ko def tamit PNG comme ni ngeen koy gisee nii par exemple ma jël photo bi comme ni ngeen di gisee photo nit ki nii dara feeñu ci ginnaaw lu weex feeñu ci ginnaaw mu ngi mel ni moom dafa nekk nii rek loolu la PNG di jëriñ souvent comme ni ngeen koy gisee day dindi li nekkoon ci ginnaaw kooku moo teg fi leneen comme ni ngeen koy gisee nii photo bi lim nekk PNG ba te dindi neen kii bi background bi moo tax mu mel ni donc bu fekkoon dindi neen background bi ba pare par exemple mën nañ ñëw comme ni ngeen di gisee photo bii nii gold bi nii mu dindi naa background ba pare ñëw enregistré ko JPEG ba tey affaire bi day des ñëw enregistré par exemple enregistré suuf ñëw bureau enregistré ko JPEG comme ni ngeen koy gisee nii enregistré ko JPEG nii gold 2 enregistré ko JPEG su ma ko exporté waatee ba tey background bi day ñëwaat loolu moom mooy PNG si manière bu ndaw donc mu des lan mooy GIF ak PSD donc PSD moom mooy Photoshop document donc Photoshop document mooy par exemple dama doon liggéey comme ni ngeen ko xamee rek si Word man sama xool leen ngeen xool sama projet yi ana projet Photoshop donc comme ni ngeen koy gisee nii dama ko ranger nii dina baax tamit ngay ranger sa liggéey donc comme ni ngeen koy gisee PSD sa liggéey par exemple li nga liggéey yëpp par exemple dama doon liggéey si Photoshop ba mu yàgg julli jot wala benn affaire xew wala nangam mun naa enregistrer fichier bi su ma koy enregistrer dama koy enregistrer par PSD ça veut dire PSD mooy boo ko enregistré noonu soo ñëwaatee di nga mën a continuer fi nga dalee loolu la mun nga tamit ni ñu koy waxtee mun nga tamit liggéey ba pare def sa liggéey bi yëpp PSD par exemple liggéey naa logo bi ba mu pare ma jël ko def ko PSD pour beneen yoon keneen ku ñëwee ma woon ko ni ma liggéeyee lii wala woon ko ne droit d'auteur yeeg yooyu noonu man maa ko moom mun nga tamit jël liggéey sa liggéey ba pare def ko PSD jël ko def ko template di ko jaay mun nga tamit jël def sa liggéey def ko PSD aussi jox ko kenn pour mu def ci yenn modification par exemple defal ko logo envoyé ko peut-être moom ayul ci Photoshop wala yu demee noonu def PSD envoyé ko PSD bi moom mu modifié ci ay modifié parce que yow PSD bi defar nga calcul yeeg defar nga animation yeeg yëpp moom bu ñëwee couleur yi rek lay modifié bi demee noonu loolu la ñuy tuddee souvent template moo tax comme boo leen xoolee ni sama projet yi Photoshop ngeen gis am na ay template yi day ñëw fichier PSD su ma si duggee rek damay mën a modifier comme ni ngeen koy gisee ni par exemple ma jël benn fichier PSD si yoo xamante ne maa ko doon defal par exemple mooy taal bii nii defaroon naa ko bu yàgg donc bës naa ko su ma ko bësee day dugg fa automatiquement si Photoshop donc comme ni ngeen koy gisee nii gis nga logo bi yeneen gis calque yaa ngi nii damay mën a supprimer calque indiwaat calque defar texte dindi texte affaire yëpp comme ni ngeen gisee nii gis na 1 beeg yëpp dama koy mën a defaraat ak nu ma neexee loolu nag fichier PSD moom moo la koy jox donc boo demee si yeneen logiciel yi tamit muy After Effects wala Illustrator yooyu noonu yëpp am nañ seeni moo yi nga xam ne moom la ñuy wax foofu suñu demee ba yegg si incha allah dinañ ko wax donc mu des leen loo xamante ne moom mooy animation wala GIF moom souvent yaakaar naa am na benn vidéo buñ defoon ci biir chaîne bi comme ni nga koy gisee ni animation donc GIF souvent moom mooy ay animation yoo xamante ne danga ko def ci biir Photoshop donc mun nga def benn animation bu ndaw ci biir Photoshop comme bii amul animation bii moo am animation donc par exemple mun nga def benn animation bu ndaw ci Photoshop comme ni ngeen koy gisee nii après noo koy génnewee ba nga xam ne animation bi day mën a génn defoon leen benn animation ci Photoshop kon den nan la ñuy defee animation waaye niñ koy génnee ba nga xam ne
day génn comme ni mu meloon ci Photoshop di animé loolu mooy format GIF rek moom moo mën a def noonu mënoo ko génnee format JPEG wala PNG mu continuer di animé donc foog nga génnee ko ci GIF donc animation yi nii GIF moo koy def par exemple GIF nga koy defee ci biir Photoshop donc yëpp ay animation yoo xamante ne Photoshop liñ ko defee ak di demee noonu comme ni ngeen koy gisee nii ay animation Photoshop la waaye boo xoolee seen propriété seen détail ça veut dire donc da ngay gis point GIF comme ni ngeen koy gisee da ngay gis point GIF donc point GIF loolu lay jariñ ni nga koy defee rek mooy par exemple boo defoon benn animation par exemple ma defoon benn animation fii defuma benn animation mais par exemple fii nii ma def benn animation par exemple animation bu ndaw rek animation xoolal ni ngeen koy gisee nii par exemple gis na photo bu taxawee tuuti rek nit ki day ñëw feeñ donc après su ma ñëwee bëgg a enregistrer animation bi dama koy enregistrer si format wu GIF par exemple exportation donc exportation sous web donc exportation pour le web donc foofu laay dugg ma jël sélectionné yaa ngi yéen a ngi koy gis nii automatiquement da ngay gis souvent da ngay gis format GIF mu tegal la su fekkoon tamit da nga ko bëgg a enregistrer par JPEG wala PNG mais GIF bii ni lañ soxla pour affaire bi di animé si heure biñ ko soxla donc ñu xool affaire bi yaakaar naa daal yooyu moo nekkoon li nga xam ne moom moo nekk vidéo yi comme ni ngeen koy gisee nii affaire bi gis nga photo bi day toog mu yàgg mu animé fii nga defar réglage yëpp léegi boo paree rek mu enregistré wu si format wu GIF mbokk bi bu fekkente ne jariñu nga si vidéo bi partagé ko abonné si chaîne bi di aimé ak commentaire te commentaire tamit day baax si vidéo yi comme ça ñu xam yéen ak yéen la mbokk yi seetaan chaîne yi di gën a soxla incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh